ko fas yéene àndal kon sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara di la ndokkeel ñu jox la kàddu gi rek nga nuyoo ak ñi nga xam ni ñu ngi ñuy bàyyi xel ak fu ne ci biir réew mi ak ci bitim réew. aouzu billahi min ashaytaani arrajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa alihi ajmain mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. maa ngi lay nuyu sëriñ Maam Thierno di nuyu mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi bàyyi xel ci àdduna di leen ndokkeel nu nga ko waxee ci màggal gi ñu génn waaye di ndokkeel mbokki jullit yëpp ci weeru tedd wi nga xam ne mooy shahru rabi'al awwal di weeru mbégte di weeru xéewal di weeru yiw ñaan sunu boroom eggale ñu ci bis ba ak jàmm te li ci nekk ci ay yiw yëpp yàlla nañ ci yàlla jotal. amin jërëjëf ñu ngi dellu di fi ñu waroon a tàmbalee sax mooy ziyaara sunu kilifa gu baax gi di Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñaan suñu borom mu dollee dëgëral ab taxawaayam ba mboolem ay yéeneem ci lislaam yàlla sottal ko ba mu naal yeneen te lépp yàlla defal nu tawféex ba nu ànd koog moom. waxtaan wi tey mi ngi jëm ci gàmmu ci boppam ak ni ko Serigne Touba daan defee. ak yi mu wax ni ku gàmmu te gàmmoo na nga war a gàmmoo di nga ko am incha allah loolu la ñu bëgg a waxtaane incha allah waaye bala ñoo dugg ci biir loolu faw ñu def benn sëriñ bi defal ñu benn laytaay rek ci gàmmu ban dayo la am ci lislaam kon sëñ Mbàkke laaj bu njëkk bi rek mooy gàmmu buñ ko doon xamle ci dayo bi mu am ci lislaam maanaam ban wàccuwaay lañ koy jox ci diine. ok jërëjëf sëriñ Maam Thierno ñu ngi lay nuyu bu baax yoo xam ne gàmmu de wax yu bari rot na ci diggante borom xam-xam yi waaye li ñu ciy teel ñun mooy mbég la ci xéewal borom bi daa sant ne ab jaam bu ko xéewal dikkee na bég ci xéewal gi. xéwal nag ki jullit gu ci gën a màgg gane àdduna ak sangu bi ne fi sallallahu alayhi wa sallam amul ndax ci moom la yàlla jaarale mboolem xéwal yi mu wàcce ci xeet wi kon bis boobu mu gane àdduna jullit ñi dañuy jàpp ne bisum mbégte la kon bisub xéwal la ñu war cee sant yàlla borom bi subhanahu wa taala loolu ci tënk mën nañoo wax ne mooy dëgg-dëgg xolub gàmm te it nag moom yonent bi ci boppam sallallahu alayhi wa sallam def na lu nuru loolu sax bare woon na lool lu muy woor bisub altine di ko sant yàlla bañ ko laajee lu ko waral dana ko ci laa gane woon adduna kon mel na ne bis bi mu gane woon adduna bis bu yàlla defal ko xéwal la bis bu ko yàlla defal xéwal la mu doon ko sante jaamu yàlla loolu yi nag mag ñi ñu déggee ci ne kon bis boobu wërteem ak bis yi ko jëkk wërteem ak bis yi ko mujj tax kilifa sëriñ bi daan na wax ne guddi gi jiitu guddi gàmm ak gi ko topp ku leen yemal rek mel na ne xamoo ko ëmpule nga waaye yemuñ kon mën nañu jàpp ne gàmmu bég ci xéewalu yàlla la di ca sant yàlla mën nañoo waxee ne sunna la ndax bàyyi xel bis boobu muy altine jooju mu feeñoon ni yonentu islam doon na ko bàyyi xel kon nag roy yonentu islam ci bàyyi xel bis boobu ba tey loolu sunna la bu ko defee it bàyyi ko xel ci jaamu yàlla ndax yonentu islam altine da ko doon bàyyi xel ci woor kon ak yu woor di àndal ci yu baax yëpp guddig gane ak àdduna yonentu islam nag loolu la ko borom xam yi dégg kon guddig mbég la ñu ciy bég di ci sant yàlla ndax xéewal gi gën a màgg wala bokk alwasital uzma ci xéewal yi ci la feeñoon. kon daal sunna la mën nañoo wax ne. sunna la ci maanaam mi ñu koy jàng ci sharia du loolu waaye li mu bëgg wax mooy fàttaliku ganek àdduna yonent alayhi salaam bis bi mu gënewoon àdduna xëy na jullit ji moom dañuy fàttaliku date bi ak ca weer wa moom nag ak fàttaliku ëppoon na loolu te loolu sax bari na ci mag ñi fii ñoo xam ne guddig altine gone guddig mawlid lañ koy def. dañ ci dundal guddi gi kon mel na ne ñu ngay bàyyi xel la yonent ay salaam doon def mooy ne moom bisub altine bi mu gane woon àdduna la doon fàttaliku ci jaamu yàlla xëy na nag yitte yeeg
jamono na muy doxee nit ñi seen yitti àggatul ci bis altine jot ñu def ko waaye li gën a woyof kon at mi saa bu del see ñu def ko waaye li cosaan li dëgg-dëgg moom mooy sant ci xéewal gu lu yàlla defal anam gi ñu koy sant it mooy jaamu yàlla amma jëmmi ni ñuy gàmmoo nii moom du ñu wax ne sunna la ci maanaam mi ñuy tuddee sunna fi ñi nga xam ne mooy yoon sam da ko def wala mu saxal ko waaye mën nañu jàpp ne am na cosaan ci sunna mooy yonent bi alayhi salaam bàyyi woon na xel bis bi mu doon gane àdduna jullit ñi di bàyyi xel bis bi mu doon gane at mu jot ñu di ko bàyyi xel moom nag semaine bu nekk la ko doon bàyyi xel ñoom xëy na kon bu fekkee am na ak sopp gu ci am mooy at mu jot lañ ko def kon loolu gën naa néew foofu la mu doon def moom la mu def mooy ay bis gone daan na bàyyi xel bis bi mu gane woon àdduna di ko jaamu yàlla. loolu nuru na ak li sëñ bi digaloon borom Daarul Muxti ñu koy def fële ca Daarul Muxti guddik altine gu nekk. loolu ci taalibe yi Daaru Muxti ak sax am na yeneen barab ñoo xam ne am na barab yoo xam ne laylatul mawlid lañ koy tuddee guddik altine barab boo xam ne dañ koy tuddee mawlid guddi googu saa bu jotee dañ fay daje di fa tudd yàlla di fa def ay salaatu ala nabi kon di fa jaamu yàlla loolu day fekk si li ñuy wax nii ne kon ci buntub sant xéewal la waaye buntub dundal loo xam ne yonent bi salaam moo ko njëkk a tàmbali foofu daal mën nañ ko faa dugal donte nag coow yu bari am na ceeg waaye jàpp na li am solo mooy saa ay maqaasidim la ñuy xool mazahiri ci kaw jamono léeg-léeg moo koy indi waaye luñ jublu dëgg-dëgg lañ cee def lu mu doon waaw jubluwaayu màggal yu islam la fàttaliku xéewal gi jaare ci moom wàcc ci bindeef yi bi ci des it nafar ci ak dundam ñi ko xamoon fàttaliku ko ñi ko xamutoon xam ko xeertal njaboot gi ci bëgg seen yonent bi nga xam ne bëgg ko farata la bëgg yàlla moom farata la ci ab jullit in kuntum tuhibbuuna llaaha fattabi'uunii yuhbibkumullah topp googu nag bala ngaa mën a topp dara da nga koy bëgg innal muhibba liman yuhibbu mutii'un kon bëgg yonent bi salaam boo ko suuxatee ci xol ba mu suuxati loo ko ne lii la yonent salaam doon def wala nii la meloon dana ko jéem mel na ko jéem def kon mag ñi teel a namputal ndaw ñi ci bëgg yonent bi salaam bokk na ci li tax ñu leen doon xeetal ci gàmm. kon ni nga ko waxee rek lii tax xilla ji dëgg-dëgg mooy sant yàlla ci xéewal gi nga xam ni defal na ko xeetu yonent bi te xéewal gi ci gën a rëy mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu mel na ni mooy yilla ji tax mag ñi gënoon a dëgëral gàmm waaye ni nga ko waxee rek fàttaliku itam jikko yonent bi namputal ci nit ñi rawat na ndaw ñi ba ñu xam yonent bi bëgg ko boole ci loolu itam bokk na ci li tax ñu gënoon di soññ nit ñi ci gàmm di leen ci ga ngir ñu maanaam di farlu maanaam sàlloo ko di ko def kon ñaareelu laaj bi rek mooy maanaam Serigne Touba mi nga xam ni mel na ni lu ñuy jàng ci diine ñun ñi féete wet gi rawat na ñi ànd ak moom ci moom lañ koy jànge wala lu ñuy baaxoo di def ci wàllu diine ci moom lañ koy roye ndax mooy ki nu ko jàngal mel na ni gàmm teel na koo tàmbali waaye itam amoon na ci taxawaay bu am solo boo xam ni ràññi ko woon na ci lool mel na ni yemutoon ci dundal bisu gàmm waaye weeru yëpp daana ko dundal maanaam gàmm kañ lañ mën a wax ni sëñ bi moom la ko tàmbali ak ci yan anam la ko daa defee. waaw kay jërëjëf bu dee sëriñ bi moom radiyallahu anhu dañ ko mooñaale bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku jàngat ak dundam topp ay jaar-jaaram loolu ngay gis dañ ko mooñaale bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg goo xam ne desul ci genn wet di xeñtu mbooram ba li ko gënaloon mooy li ko sunu borom tudde al abdul xadim xam ne ñaari lim doon moom mooy jaamu yàlla la waaye fonction am liggéeyam mooy xidma liggéeyal yonent bi alayhi salaam liggéeyal ko ci lan ci sunnaam liggéeyal ko ci sharia liggéeyal ko ci jullit ñi ci wommat leen ak teg leen ci yoon loolu mooy tur yi ko dàqal ci ay turam loolu lu yàgg la ba mu demee ba ci xëy na nag yilife nga xam ne bi mu nekkee way juram am na loo xam ne ci ron kilifteef la nekk
waaye moom bokk na ci ay mbindam lu mu wax ne màggal guddi gi Yonent bi salaam farata la ci kilifa gu ne nee na ku jiite aw nit ku ne rek woote gàmmu farata la ci yow ta'zimuhu yanxatimu ala dawi taqaddumi waaw ñi nga xam ne ay njiit lañ la wax ne màggal guddi Yonent farata la ci ñoom ndax lan njaboot gi da nga am warteefu teg leen ci yoon te gàmmu bokk na ci bunt yi ñu jaare ci yoon mën nañ ne guddi gàmmu ab dars la ci siira bu mag boo xam ne mag ñi noonu lañ ko doon taxawee saa bu dikkee ñu dajale njaboot gi fàttali leen kan mooy sangu bindee fi kan mooy kenn ci seen kanam ñu war ko bàyyi xel mu ne loolu farata la ci ku jiite ku ne loolu bokk na ci li koy jëmal ba fay juróom jógee njaboot gi ne ci loxo mu jiite leen la tàmbalee fesal gàmmu waaye jàpp nañ sax ne lu jiitu loolu daan na gàmmu waaye ba muy wax ahyaytu mawlida nabi min asashi nga xam ne 1301 te ñu ngi ci 1442 1301 la wax ne dundal naa mawlidu nabi te loolu mooy ay 1882 du ko sori 1882 nga xam ne kon booba la fi way juróom door a jógee way juróom mi ngi fi jógee décembre 1881 kon mën na jàpp naa nag at ma ja topp 82 jàpp 83 la njëkk gàmm googu lañ jublu mooy gàmm gu fees goo xam ne da ko wootee waaye lu ko jiitu daanaka waaye jàpp nañ ne lu ko jiitu it daa nekkoon ci doon kilifteef waaye ni mu bëgg yonent bi guddi gàmm du ñëw mu neenal ko xëy na du ko fësal waaye waaw du ko fësal ndax booba it ci doon kilifteef la nekk xëy na ci doon ay woy juróom te ñoom it nag ci waaru wu lañ nekkoon naka jëkk dañoo bokk ci ñi nga xam ne dañoo gëm ni gàmm dañ ko war a fonk war ko dundal kon boobaa lu muy def rek ci ron kilifteef ko la koy defee waaye bi mu demee nag ba jiite njaboot gi moom wooteem bi moom daa jëmmal nag loolu mu waxoon ne ku jiite ku ne war nay gàmm di woote gàmm yu rëy rëy Mbàkke Bawol gi ay gàmm yu rëy yoo xam ne mbooloo mi dañ la jóge fu ne di ci ñëw loolu taarix nettal nañu ko nga xam ne barab bu fu mas a nekk it noonu la doon gàmmu dikkee mbooloo mi doo xam nuñ toll kon ahyaytu mawlida min asashi ci mbind mooy liñ gis li gën a sori loolu nag jàpp naa ne fii ci Sénégal dañu ko fi gën a yàgg ci woote gàmm loolu nag bokkut ak dundal gàmm jàpp nañ ne dundal gàmm moom jiit na loolu. dundal gi ak woote gi. woote gi nag am mbooloo waaw asas gi moom lañ bind ci mbind muñ gis mu ne ci asas te dundal naa ko. te la fa tàmbalee jëm noonu it bàyyi ko benn yoon xam nañ te booba it mbooloo mi ngi topp ci ginnaawam te ñoom la àndal di ko dundal. loolu nag ak nag la jiitu nga xam ne xam nañ ko ci dañ ko mooñaale bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam donte mi ngi ci roon ay way juram waaye ni mu doon fonke jaamu yàlla du mën a neenal guddi gàmm rawatina way jur yoo xam ne ci loolu it lañ doon dund waaye li nga xam ne moom moo koy digle di ko saytu mën nañu jàpp ne assis la tàmbalee ci luñ xam kon muy lu yàgg-yàgg loo xam ne teel naa yëg ne gàmmu am na njariñ bari na solo jar na bàyyi xel loolu moom mën nañ ko wax sëriñ Maam Cerno ci kañ la sëriñ bi tàmbalee gàmmu. jërëjëf sëriñ bi yaakaar naa ni leer na buñ déggee li mu wax ci fàttali rek waxtaan wi ñu ngi ko ànd ak sëriñ Mbacke Abdourahmane ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi yaakaar naa ni taxawaayam bu am solo tax na kenn dootu ko xamle ndax taxawaay yu am solo yi nga xam ni mi ngi koy taxaw ci xam-xam rawat na fii ci Touba ñuy waxtaane nag gàmm ci boppam ndax dafay am solo lool saa bu ñu tollee ci dëgmal menn mbir moo xam ni mu soxal jullit ñi la ñu gën a fàttaliwaat nit ñi donte xam nañ ko waaye ñu fàttali leen solo sa dëgg-dëgg ba buñ koy def la ca aaje ci defin bu jaar yoon la ca aaje ci taxawaay yañ ci war a taxaw ngir jot ca ya nga xam ni ay ngëneel la ca wala ay njariñ yu ciy juddoo la ñu mën ko jote noonu loolu moo waral ñuy fàttalikuwaat ni Serigne Touba daan gàmmoo te loolu mboolem ñu ko fi wutu ñëpp nekkoon ci di ko defee noonu ba fii ñuy wax ak yéen at mu jot nga gis Touba ak Njaareem ak barab yi nga xam ni yëpp ci waa kër Serigne Touba lañ ñu koy defee noonu nga xam ni
noonu la ko sëriñ bi daa defee wala ñu ci ëpp bokk ñu koy defee noonu kon sëriñ bi ñu ñëw ci laaj bi ci topp rek mooy sëriñ bi ni mu daan gàmmoo nan la daan gàmmoo. waaw sëriñ bi di ni mu daan gàmmoo moom mooy li mu wax rek tanzimuhu bis sunnati dafa daan gàmmoo ci dundal ci gàmmu sunna si jaamu yàlla sunna si tudd yàlla sunna si bernde mooy jaamu yàlla ci jaamam yi dafa tasaare ay xéewal ci nit ñi sunna si bëkki yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu moom nga xam ne wax nañ ne du moom daawul néeg rek ba guddi gàmmu rek màggal ko mu jeex waaye jëmmi weeru mawlid ci boppam weer yëpp lay màggal rawate na fukki guddee ñaari jiitu rawate na fukkeel guddi ak ñaar waaye moom weer yëpp la daan fonk jàppe ko di ko tudde sax shahrul mawlid mu jeex nga xam ne weer wi moom da jàpp ne weeru yëmuta yi ci des weer woowu nag lu bari ci lu baax daan na ko def rawate na bu guddi gi dëkkee lu mu daan dëkkee bokk na jàng alxuraan kon daanañ jàng fukki kaamil ñaar gën jaa néew nga xam ne mbooloo mi dañ ko jàng boole nag ay dog yi salaatu ala nabi yu ñu def tudd yàlla yu bari ak salaatu ala nabi ak nag jàng siira ci anam gi mooy wax nañ ne daana wut ñetti kuréel buy jàng jazbu kuréel buy jàng mawaahibu kuréel buy jàng muqaddamatul amda ak nag kuy jàng mawlidul barzanji al imam al barzanji nga xam dafa taalif ci mawlid siira bu tënku boo xam ne guddul lool waaye dundu yonent bi salaam gépp tënk na ko ci bokk na ci li nga xam ne sëriñ bi da ko téye woon ànd ak taalif na ci wàllu mawlid loo xam ne mënoon na cee yem waaye nag niñ ko xamee nga xam ne fu lu baax nekk da ko doon def di ko jël di ko jariñoo waaye di ci woo taalibe yi di leen ci xiir loolu bokk na ba tey li fi desal mawlid al barzanji nga xam ne gis nañu ginnaaw bi sëriñ Moussa Ka way ko ci wolofal nga xam ne kuréel yooyu buñ jàngee fukki bayit ak ñaar ci jazbu daf ko ci mawaahib daf ko ci muqaddamat jàng ab bunt wala ñaari bunt ci barzanji nga xam ne fukki bayit ak ñaar yooyu day firi fukki guddee ñaar yi nga xam ne buy fajar di jot wala balaa jot danañ noppi ci jazbu noppi ci mawaahibu noppi ci muqaddamat noppi ci barzanji te boo ko seetloo xasida yooyu bu dee jazbul qulub da ngay gis ne sant yàlla ak tagg ko ak bàkk ko mi ngi ci biir waaye nag siiraa nga ci bu baax a baax jaar-jaar yonent bi ay jikkoom tagg alxuraan mi ngi ci biir ay xar baax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne kon boo koy jàng mi ngay nafar ak dundam ci biir njàng mi it mi ngi woo nit ñi ñu fonk ko di leen wax li muy jariñ ak liñ ciy jëlee boo demee ci mawaahibu fekk ci ay melokaan yonent bi salaam tagg ay qualité am nga tey sëriñ bi buy tagg ñi bàyyi xel ne taggul rek di tudd ay jikko yu rafet yu baax waaye loolu ak xiir la day xiir nit ñi ci kii mooy sangu bindeef yi lii tax mu gën lii mel nii moo tax mu gën kon yéen ñi muy seen jëwrin yéen ñi muy seenu yonent yéen ñi yàlla baaxe ngeen gëm ko topp ko fexe leen mel nii bu ngeen mënta jot lépp lu ngeen te mel rek gënee ko seeni morom boo demee ci muqaddamaat noonu nga xam ne ay jikko ak melokaan yonent ak saxaabaam ridwanullahi alayhim loolu moo ci nekk naka noonu ci biir mawaahibu li ci des nag mooy siira bu sell benn bi nga xam ne mooy barzanji nga xam ne tàmbalee ci feeñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay way juróom fi mu jaar fépp ba ñu génne àdduna ak ay jikkoom nga xam daal ñeenti téere yooyu yëpp yonent lay wane ci ay façon yu wuute ci façon ay jaar-jaaram ci ay jikkoom ay karamaam ak yu mel noonu ak ay saxaabam yi àndoon ak moom te nga xam ne nañ mel yar gum leen yar moo tax ñu mel noonu kon moom bu guddi gi jàllee daal dana yëg ne delloo nañ yeesal nañ seenu jokkook seen borom jàng alquran ju bëree bëri waaye toog di tudd yàlla lu bëri te loolu yàlla ko digale wazkurullaha kathiran wa sabbihu bukratan wa asilan di tudd yàlla lu bëree bëri kon di rafetal seen digganteeg seen borom waaye di yeesal seenu jokkook seenu yonent ci nafaraat ak dundam ndax ñeenti téere yi ma la wax noonu mën naa la wax ne la tënk na dund yonent bi jës boobu mooy muqaddimaat ci buntu way la waaye melokaanu yonent bi ay jaar-jaaraam ay saxaabaam mën nañu wax ne lépp nga ci barzanji yi na ñëw gën koo tënk kon day fàttali ni yonent bi salaam ni la meloon
waaye yéen ñi muy seen kilifa it nii ngeen war a mel fi ngeen war a roy loolu nag da ci daan boole it nag ay teraanga yu bare bari di sotti gëtt ñi koy jàng mawlid bi di defar ataaya ak café di ñëw den jox nga xam ne wax nañ ne moo ko daan defaral boppam bu ñuy mawlid xéewal yi ñu fay joxe moo koy defaral boppam moo koy joxe ci loxo mu tëdd ba radiyallahu anhu di togglu ay ñam nga xam ne nit ñëpp dañuy xéewlu guddi gi ñuy toog dañuy fanaanee tudd yàlla di julli ci yonent bi di nafar siiraam waaye di fanaanee xéewlu kon di rafetal diggante jaam bi ak boromam waaye rafetal diggam ak moroomi jaamam mën nañu wax ne ci dëgg-dëgg noonu la doon gàmmoo saa bu guddi gi ñëwee daal jullit ñi wéy ndigam bu noppee seen diggante ak seen borom dana gën a yees peq ci jokkoo moom ci jàng alxuraanam ji lu bari tudd ko lu bari ci xeet tudd yëpp ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngaat siiraam gën koo jege gën a xam ne mooy yonent bi nga xam ne moo gën ñëpp te jikko la leen gëne nga delluwaat ci jikko yooyu nga xam ne nit ki bu ca nuuree baax buy xëy du ñàkk moos yu ko ca topp yoo xam ne bu taxaw mu gëni moromam yokk ci nag nit ñi nga xam ne ay nit yi jaamu yàlla lañ ñi ay néew ji doole lañ nga leen di sotti ay xéwal leen defal ay taranga te xam nañ li ne ci fekk nit ku am aajowoo nga dundal ko waaw nga xam ne xéwal yooyu fay tasaaroo yu wutu jeex la boole ko nag maanaam kon dundal yaram yi ak roo yi ko daal ni mu doon gàmmu dëgg-dëgg mën na ne day dundal yaram yi ci jokkal leen seen borom ak seen yonent waaye roo yi dundal yaram yi nag ki def sotti leen ay xéewal bernde leen bégal leen aw la xam yi ma ko ñaar yooyu mooy sukkar moom lépp lu ñuy naan ëmbale na ko la xam yi lépp lu ñuy sàq mi indal na ko te nag ndaw ko ndaye ngusa bay ñaar yooyu bokk na ci ñu gën a xemem lu ñuy naan bañu di ko sàq mi daal bokk na ci li ñuy berndeele nit ñi di ko sante yonent bi islam ndax ak njabootam lañ koy jox sallallahu alayhi wa sallam. bu ñu déggee ci li nga wax day mel ni kon bu gàmm fu mu terew rek jamono yëpp sax ni jullit bi war na ko def waaye fu mu teroo li mu war a njëkk a yëg mooy tàmbali ci ruuxam wala am xelam muy nafa tàmbaliwaat di fàttalikuwaat jikko yonent bi ak di ko jéem a xam. dëgg la waaw xam nga yonent bi salaam yàlla da ko andi ngir mu nekk royukaay laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasana royukaay bu rafet mooy lépp lu mu doon ci àdduna ni muy di dunde ci biir këram ni muy dundee ki njabootam ni muy dundee ki ay taalibeem ni muy dundee ki ay noonam sax yonent bi salaam jàngal na ko te téere siire yi ñu wax moo ci nekk bu jës boobu mooy mu xarba yi boo koy jàng di ko seetantal da nga ci fekk yooyu yëpp albarsan ji noonu kon ñu bëgg nag nga nafaraat loolu sukkandiku ci na yow ngir dund ndax alaaxa bu dox sa diggante ak leneen doxoon na diggante yi salaam la loolu moo tax muy yàlla yónni ko li tax yàlla du yónni malaaka nit la yónni koo xam ne fi nit ñi jaar lay jaar lu ci nekk mu joxe ca bind bu doon malaaka dañ naan kii du nit lim man mënuñ ko ñun waaye nit la koo xam ne ci biir këram daa yoroon njaboot am ay noon am ay bëgg-bëgg ay natt di ko dal lu ci nekk mu joxe ca li bind yu leer nañ yoo xam ne war na xeet wi ne leen bu ëllëgee kum dalit defal nii loolu nag moom la sëriñ bi tënk ci téere yooyu moo ne ci barsan ji bu bëgg bu gàmmu dikkee ñu di ko nafar xam ne tey rafet doon na baax lool tey bu weeru teroo rek ni nga ko waxee kenn ku ne delluwaat ci téere yooyu nga xam ne bu guddi gaa am accès mu day fekk yu bari nga teewluwaat ko nga xam ne tey boo koy jàng da ngay yëg ak yokku di yëg ak gën a bëgg yoon ak gën ko jege ndax mooy koo xam ne loo gën a jàng ay jaar-jaaram gën ko bëgg ndax ak mat rek ngay gën a gis loo gën a jàngat ak dundam gën a gis ak mat ak fonk ko yàlla fonk ak bàyyi gu ko bàyyi xel sunu sëriñ bi radiyallahu anhu moom itam xeñtu mboor mooma ba moom itam booy jàng ay jaar-jaaram da nga xam ne kii xadimu rasulillahi dëgg-dëgg la loolu nag dafa am solo lool ci ab julit mu am lu ne ci kanamam loo xam ne li muy jàmmaarloo ci àdduna bu dee ba gàgg dana am fu mu gàgganti ko te it islam dund gi loolu li tax ak dundam ñu sañ koo waxtaane fu ne nga xam ne amut mbóot lépp dund la ñuy waxtaane ndax nag lépp royukaay la loolu nag mi ngi ci biir téere yooyu kon mu mel ne bu ñuy wax gàmmu dëgg-dëgg loolu moo tax loolu nag kenn ku xam ku ko du rafetlu amut xëy na bu ñuy ñaawlu ak di ko sikk lañ cee def te bokku ci la ñuy wax te ni sëriñ bi doon santaane gàmm moom ku ko def moom doo tal sax yeneen
laa bëggoon wax sax bala ñoo ñëw ci poñ bu mujj bi mooy yi nga xam ne ay seddu la ci yoo xam ne xëy na léeg-léeg mu rax ci gàmm xëy na lay cosaan la dëgg-dëgg ni nga ko waxee woon ci njëlbeen gi fàttaliku jikko yonent bi tàggat nit ñi ci seen wàllu ruux ci seen diggante ak seen borom sant yàlla ci xeeti tudd yàlla yëpp waaye berndeel nit ñi ci aw ñam waaye nag léeg-léeg ñu dina am ñeneen ñoo xam ne xëy na ci seenu ñàkk xam dinañ ko defee neneen ñu wuuteeg dëppale ko sunna. waaw xam nga mbir buñ koy xool dañuy xool cosaanul mbir ma bu jagee mbir ma jàng na lu ca bokkut ñu xam ne bokku ca gàmmu ñu la wax cosaanam sant yàlla la ak bëgg ki xéwalu yàlla nuñ koy defee yàlla buñ koy sant dañuy jëf cant gi yaamalu ala daawuda shukra wa ma bi ni'mati rabbika fahaddis booy waxtaanee xéewal gi ak di def li tax ñu jox la xéewal gi dañuy wax ne dëgg-dëggi sant mooy sarful abdi an ni'mata fi ma xuliqat lahu xéewal gi bu la yàlla jox lu am na lu tax jox la ko nga def ko fi ñu la ko def loolu mooy sant yàlla dëgg-dëgg mooy sant ci jëf yëpp day sam dañu ko indil ngir ñu di ko roy kon li ngay roy boo gënee xam gën koo bëgg dana tax ngeen ko mën a roy kon ñu indil la ak dundam teg ko ci sa kanam nga dégg lu baax boo nappee xëy xam ne kii mooy sama roykaay nga xam loolu dëgg-dëgg loolu la su boobaa nag lu ci bokku ci jaxasoo góor ak jigéen bokku ci sëriñ mag bi radiyallahu anhu ñu gënoon nos dundinu jullit ci la bokk ci këram wax loo xam ne am na ci ñoo xam ne ñi ko ci fekk bariwul ba ci dëkkinu këram sax da ko nosoon boo xam ne nii ñu wër jaxasoo ñun du jaxasoo kon ñu bàyyi xel loolu baax a baax duñu wax ne jigéen ñi waruñoo teew waaye seenu teewaay teew yi daa war a mel ni ñuy teewee ci jàkk góor ñi ne ca kanam ñoom ñu ne ca ginnaaw kenn dégg seen kàddu ñuy déglu mel nañu war a mel ab jullit buy génn këram daa am nañu ko sant war a mel bàyyi xel loola kon doo ndeelu doo jaxasoo ko wër te jaxasool dee su foyit nag ndax fo moom jaaduwul benn barab ci benn waxtu waaye rawatina ci bisub gàmm rawatina ci barab bu mel ne barab yi ñu koy defee foofu moom wari soi fo warul fenn waaye foofu rawati kon nit ñi fay teewit teewul lañ seen sant waaye kenn du fo kon ku ci fo bokku ci jaxasoo bokku ci wax lu wérut bokku ci wax lu wérut bokku ci kon lu ma wax yurut islam moom lim am ci may doy na boo ko leer la doy na xëy na it nag léeg-léeg dara xew ñu ne woote guddi gàmmu ba noppi buñ dikkee di waxtaane leneen gàmmu nag moom ñu war a bàyyi xel ne sagub bi ne fekk moom sallallahu alayhi wa sallam buñ dikkee dañ ci jàngal nit ñi siira yonent bi nañ fàttali nit ñi kan moo doon yonent bi soxlawut leneen ndax lépp lu ñu war a wax ci lu am njëriñ daje na ci moom te it nag mooy royukaay bi gën a mat koo fi mën a teg rek boo ko tegee ci kanamam xeeb ko kon nañ waxtaane yonent bi alayhi salaam doy na jëru waxtaane keneen Sëriñ Tuubaa loolu la ñu jàngaloon téere yooyu mu def noonu yonent bi ak dund mu ci nekk barsan di dund yonent bi ci nekk loolu la ñuy jàng ak di julli ci moom di ko ñaanal di xewlu ba fajar jot ñu julli ji kenn koy dellu ci liggéey ci seen i kër ci liggéey kon sëriñ bi bu ñu déggee li nga wax maanaam dañuy ñëw rek ci poñ bu mujj bi te mooy ni nga waxee ni noonu la sëriñ bi waxee ni noonu lañ war a gàmmoo ku ko def yaakaar naa ni am na ay njëriñ yoo xam ni wax na ni ku ko def te defe ko nii nga ko waxee yàlla dina ko jox njëriñ yooyu. waaw xam nga def ndigal naa faral di wax ne ndigal bu jógee fu mu war a jógee lor du ci bàyyi ko kon bu ñuy màggal yonent bi salaam màggal sha'ira la min sha'irillah te borom mi na wa yu'azzim sha'irallahi fa innaha min taqwal qulub kon màggal yonent bi salaam muy lu jëmmal diine maanaam bu ñuy wax jëmmal diine dëgg-dëgg lislaam yonent bi salaam moo jëmmu di ndax moo tax diine feeñ ci moom la ko yàlla jaarale kon ku ko màggal rek màggal gi wane na ne yow sa xol taqwallahi ngi ci mu yaa ngi bàyyi xel yàlla ndax yaa ngi bàyyi xel nitu yàlla ki nga xam ne mooy su rawee nag ci sa kanam kon loolu bu amee faw yu juddoo ca sëriñ bi wax na ci yu bare bari bokk na ca moom ci boppam am nañu ko ci yàlla joxal boppam waaye am na yoo xam ne ku ko def am ko bokk na ci li wax ne tanzimuhu bis sunnati yaquduna lil jannati jiitu màggal ko màggal goo xam ne ci sunna nga ko teg mooy fàttali nga ci yonent bi na nga ko war a fàttalikoo berne nga ci yeesal nga ci sa diggante ak sa borom ci jàng alxuraan ak zikar yeesal nga ci sa diggante yonent bi ci julli ci moom ak nafar ak dundam
yeesal nga ci sa diggante ak sa moroomi jaam ci xéewee leen bégal leen ndax gis nga Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu waxuma la ñam yi waaye dañ soo sotti gëtt di taal ay cuuraay fi ñu nekk nga xam ne luy tax ñu bëgg rek da koy def kon ma ngi rafetal diggam ak jaam ñooñu ginnaaw ba mu rafetal diggam ak yonent bi ci julli ci moom julli yu dul jeex waaye nafar siiraam ba lépp teewaat ci xelam waaye yeesalaat diggam ak boromam ci jàng alxuraan bi tedd ji gën a suuxat ngëm yàllaam waaye di tudd lu bare bari kon dañ tax dem àjjana te ab julli nag lépp luñ ko wax ne ko day tax dem aljanna war na ci def yitte ndax loolu rek muy fii ñu nekk ay tool la fa ñuy teeri ëllëg nga xam ne boo fa teeree moom fa la mbir may yam nit àllaaxira bu bis penc ci jeexee ñaari baraba am àjjana ak sawara fu fi nit ki ne it fa lay sax ba faw dara amul lépp day continuer ba faw ku ne ci xéewal gi sax ba faw la ku ne ci safaan wala a'uuzu billaahi bu la yërmande dabut da nga fay sax ba faw kon lu ñu wax ne day jut day tax dem aljanna jar na bàyyi xel waaye bi izdihaadul minnati day tax a yokk xéewal nee na màggal yonent islam day tax sa xéewal yokku ndax lan sant yàlla la yaa ngi sant yàlla ci xéewal gi te borom bi moo wax ne ku sant ma dolli la in shakartum la azidannakum kon loolu alxuraan junj na ko yow yaa ngi sant yàlla ci xéewal gi wàcc mu yonent islam ba bis bi delsee nga taxaw fàttaliku ko delloo ko njukkal ñaanal ko nafaraat ak dundam fas yéene roy yàlla day dool say xéewal moo tax waaye nag na fekk ak sellalal ko li muxlisin muazzimi moo tax sellal googu it am ci solo lool it waxuñ koo xam ne mbooloo mee jóg rek muy na ki daam wala ma jóg naa di dàkk fa mu gën a xumbe fa coow lu gën a baree te rek gàmmu du loolu gàmmu toog ak dal la ki ñuy jàng ak dundam mag ñi ridwanullahi alayhim buñ ko daan def maanaam imam Malik borom ngir mi bu daan jàngalee xadis buñ ko ne dongo yi dañuy jàng fiq nuñ ko fekkee rek noonu lay ñëw daal di génn toog lu ñu laaj mu tontu waaye buñ ne xadis lañ jàng xadis ñëw nag day dem defaru sangu sol la mu gën a rafet la xeeñoo gëtt ñëw toog ak dal ndax wax yi yonent bi alayhi salaam lay wax kon fu ñu nettalee wax yonent bi nit wuru faa nekk di wax ba muy yëngutu ba muy jot-joti ndax màggal yonent bi moo laaj loolu imam Malik moom bokk na ci di ko yàlla jox ci xam-xam bokk na ci li mu daan wax nee na suuf soo xam ne fa la yonent islam tëdd du fa sol ay dàll noonu la daan jàngee xadis ci jàkk yonent li nekkoon nekk ilimaan ji di jàngale waaye su war a jàngalee xadis moom day waaj ndax wax yonent bi ko it nag barab ba ñuy jàngale siira wala su wax wala su fa nekk di baj wala ñuy kii kon li muxlisin muazzim kuy màggal li ngay màggal day rëy ci yow bu rëyee ci yow nag lépp lu dul loolu day tuuti ci yow kon buñ toogee di waxtaan yonent bi lu dul yonent bi daa war tuuti kon nit boo faa yor téléphone. boo xoolee màggaayu yonent bi li gis lépp day tuuti ci yow kon waroo faa nekk di yor téléphone di ci xool kon déglootoo ndax kii wax saa boo xel du jàpp ñaar la war a foox kon nekk ne teg di déglu ñi jàng li ñuy wax di déglu ñi waxtaan li ñuy wax loolu day am solo loolu ci ab jullit foofu kooku la sëriñ boo xam ne bu baax xéerum dana yokku waaye wax na ne moom ci boppam gàmm may na ko lu bëree bëri rabiuna ribxun wa birrun yassara lana asiran awdulan li assara nee na weeru gàmm wi weeru tonawu la weeru mbaax la woo xam ne yombal na noonu lépp lu jafe woon loo xam ne kenn mënatu ko jafeel yàlla may na ko loolu ci biir waxam wax na ne yaa xayra shahrin jaa bi xayri mursali mubashiran ma xawta an nii kasali weeru gàmmu bu fekkee amoon tayal gu nekk ci man dindi ko kon jëlee nga ci man tayel an nii ma xawta kasali wa wajali wa xayrati daa ismatin min xajali faral nga ma sama tayel faral ma sama yàqare faral ma sama ngëlëmte musal ma ci kersa ak gàcce kon moom yu bare bari la yoo xam ne tey boo ko doon topp fii sëriñ maam Cerno doo fi jóg waaye bokk na ci la waxoon ne barakatul mawlidi kulli aslahat fi aajilin wa aajilin wa rabbahat nee na barke bi na ci gàmmu defar na sama lépp man sëriñ bi ci tey ak ëllëg jox na ma bénéfice bu dul jeexati kon moom loolu rek ab soññ la ci jullit ab murit bu ne rawatina jullit bu ne rawatina murit sëriñ bi wax ne li ko gàmmu defal bu ko doon lim du jeex
ci musal ko ci yi lor yëpp waaye yokkal ko xéewal yëpp. am na fu mu waxee ne yàlla limaale na ma ci waa ahlu badr te mi ngi ko jaare ci mawlid addanil baaqi min ahli badri bi mawlidil muxtaari aalil qadri. loolu it di xéewal yu bare bare yoo xam daal ñu jàpp daal ne sëriñ bi nee na ku gàmmu te teg ko ci yoon ku gàmmu te teg ko ci yoon dana la jural aljanna yokk say xéewal. adduna ji nag nit ki bu fi am muccee di amee xéewal faatu dem aljanna loolu la ñëppi wut kon mën nañu wax ne gàmmu day joxe loolu waaye nag ci kaw sart bi li muxlisin muazzimi ñëw fa ngir màggal waaye bu la fa seetaan andi si jégal ci sa xol ne ku tedd kii ñi la fàttaliku moom fa tax ñëw boo jógee sa kër waajal ngir loolu boo dikkee toogeel noonu sam xel def ci loolu kon na la màggal tax a jóg te it na ixlaas yàlla rek na taxit nag yàlla rek tax mi wàcce bindee fii teg ko ci kanam nit ñi mu gën ñëpp nga fas yéene yow kooku nga jëlee fi loo xam ne bu subaa nga gëne ko say morom ñaareel koo def moom da nga jot ci xéwal yooyu boo faatu tabi aljanna te booy dund ci ay xéwal ngay dund loolu nag ku ko am kenn ëppale. mel na ni am na ci gis bu fu muy wax ne yaamil ay yaale war du yor fii shifaa'un li sudur. day dugg ci biir rek xéwal gi xam nga xéwal bu yemee ci yow du xéwal daanaka fekk yow dong ngay xéwaay sa njaboot xéwal moo tax tënk la waaye wax na ne dund la ko day aar njaboot gi day aar kër day sàmm kër dégg nga day yokk wërsëg waaye yooyu yëpp boo ko seetloo dugg na ci biir xéwal gi ma waxoon day tax say xéwal yokku xéwal bu yokkoo dana yokk ci sa bopp ci alal yokk ci sa njaboot yokk ci say moomeel li ngay am lépp yokku te bu yokkoo moo di ne am ruur du ca dugg am ruur du ca dugg loolu nag mooy li am solo dëgg-dëgg loo xam ne jullit bi war na koo bàyyi xel mooy yooyu boo ko doon lim boo xasee wax ne xéwal la daanaka lépp lu am njëriñ ci biir waaye li mat a bàyyi xel mooy li tax nit ki jot jàpp ne li gën a mat a bàyyi xel mooy nit ñu bari danañ teew ci fi ñuy gàmmoo waaye nag gàmmuñ loolu mooy li wér bari na ci ñoo xam ne boo leen ne woon waaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxtaane nañ fa gane addunaam waxtaane nañ fa lépp waaye boo ko laajoon lañ fa doon waxtaane du la ci wax dara kon daa teew waaye teewul moo tax ñu bëgg nag li mu wax ne li muxlisin muazzimi ñu bàyyi ko xel ñaari baat la yoo xam ne bu ci nekk daa am lu muy tekki lu am solo na la màggal tax a jóg kon bul seetaan yi bu mu doon loo xam ne sa aada la dama aada woo guddi gàmm ma dem barab sàngam naa fa dem waaye loolu foo jëm damay màggale yonent bi salaam lu tax di ko màggal ngir yàlla mi ko tànn loolu mooy muazzim muxlis boo nee dama koy màggale ngir lan foofa fa la sama ñama faral bokk nekk loolu du ixlaas da ngay yokk mbooloo foo xam ne da ngaa jàpp ne yokk mbooloo gi leneen nañ ki waaye na ko ixlaas daal moo ne yàlla tax màggali képp it na la yëkkati képp guddi gi rek la ñuy màggal wala guddi ak bëccëg xam nga moom ni bu ñu royee Sëñ Tuubaa weer yëpp la ñuy màggal waaye nag xam nga ginnaaw ni dund gi doxee mënoo cee dëkk ci xëy na ci ni nga ko mën a waxee nii waaye guddi gi Yonent salaam guddi la feeñoon maanaam tey bu jant bi sooyee fukkeelu guddi ak ñaar bu jant bi xasee so ba fajar diggante boobu lu ci waaye man ci lu baax yi ñuy wax rek boo ko defee màgg nga ko du tey nag bëccëg bi ci la bokk ndax bis guddi la ak bëccëg ñu wax yow mu ci arab guddi la ak bëccëg guddi gi mooy jiitu ñu fanaane ko xëy yendoo ko xëy na nit ki bu weer wi teroo bu fekkee ni maanaam yokku na lim doon julli ci yonent bi bu dee ab murid bu doon jàng xasida mu yokk ko yàq lim doon jàng alxuraan su ko mënee lim doon def ci lu baax lépp mu yokk ko lépp jëmale ko ci yëg ni weeru gën gi bindeef teru na day mel ni màggal na kon jëmmi weer wi. moo di ne Sëriñ Tuubaa loolu def bu weeru gàmmu ñëwee yu baax yëpp lay yokk te loolu mu ngi ko royee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne bu koor masaana ñëw lu baax lim da ko yokk tab gém tabe woon bu koor dikkee day yokku dañuy bëgg taalibe bi it wala jullit bi it bu weeru teroo rek na yëg ne weeru yonent bi teru noonu nga ko waxee bu dee jàng alxuraan bu ko mënee yokk na ko yokk bu dee tudd yàlla noonu tudd yàlla nag yoonu ci gën a gàtt ci taalibe yi muy xasida yi ndax daa dëxëñ xeet tudd yàlla yëpp salaatu ala nabi yëpp nga ci biir kon lu mu ci daan def mu yokk ko
waaye lu mu daan def ci xeeti jaamu yàlla it ay naafila yëpp na ko def yokk ndax yonent biñ indi woon ngir mu teg ci yoon ñuy jaamu yàlla moom lay màggal loo koy màggale kon la mu nekkoon nga fas yéene caa raw say ëpp bu la ci kenn ëppale bi ci des it yokk ko ci loo doon def lu baax ci nit ñi nga yokk boo daan saraxe nga yokk la nga daan saraxe boo daan berne nga yokk la nga daan berne yokk ko ci lim wala nga yokk ko ci qualité daan togg ay ñam toggal lu gën wala da nga daan toggal tool nangam toggal lu ko ëpp jox ko ñoo xam ne nii di gën a yaatu lépp jublu ci nag sante ko yàlla ci xéewal gi nga xam ne mooy feeñuk sangu bindeef yi yàlla jox ko diine jooju nekk sunu kaaraange nekk lu ñuy musal fii ak ba léegi nga di ko sant li ba bis bi agsi bu jàllee it ba weeru yi dee boo royee Sëriñ Tuubaa da nga ko def da nga ko fonk nga xam ne doo yemale weeru gàmmu ak weeru ko jiitu doo ko yemale weeru ci topp. jërëjëf Serigne Mbacke mel na ni yaakaar naa ni leer na ci koo xam ni mi ngi doon teewul waxtaan wi ci ni nu war a gàmmoo ak ni nu war a fonke gàmmu ak xéewal yi nga xam ne nekk na ci képp koo xam ne dundal na ko ak dundalin wi moytu ci lépp loo xam ni waru caa am teewlu xéewali suñ borom yi ci bisub guddik gàmmu gi rawatina waaye foo dem ci barab yi nga xam ni barab yu ñuy gàmmoo la nga fexe teewlu buñ dee waxtaan buñ dee jàng barzan buñ dee jàng xasida yëpp yu ñu fay def ci yu baax rek nga fexe ànd ak teewlu ak dal ndax mbir liy xel mooy su fekkee ni su ñëwee bala moo ñëwaat yàgg da ngay fexe ba mu ñëwee nga jariñu ci te yoon wañ la wax ni la boo ci jaaree jariñu ci yoon woowu da nga war a def sa kem kattan li ma naan jar na sax téléphone yi bu fekkee mën na laa yàqal nga fay ko ngir genn guddi gi jar na ko bu loolu wala nga bàyyi ko sax ci kër ga mu dee loolu lépp ndax jar na lu ëpp loolu te guddi gi bu nga bàyyi xel ni bu jàllee déwén lay dellu si waat te genn guddi gi mën nga ciy jëlee loo xam ni mën nga koo bañ a jëlee ci guddi ci topp yëpp yëpp daa mat a bàyyi xel ci boroom xel ci jullit bi rawatina kuy jëfandikoo xelam. xam naa ni waxtu wi agsi nañ ci mujjantal gi waaye bala ma jeexal donte ñaari minute la ma jox la rek nga wax en tant que borom xam-xam bu yëngu ci xam-xam rawatina fii ci Touba naal bu rëy wi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha naal na ko muy université bi ban message nga ci jàllale waat. waaw kay jërëjëf sëñ Maam Thierno dinaa yokk bala maa agsi ci loolu nga wax ne ci jaamu yàlla gi ñu boole ci ni woor ci la bokk. woor. ndax yonent alayhi salaam moom li mu ko daan màggale woor la kon guddi yi nañ koy dundal ci xéewal yeeg yëpp waaye bëccëg yi luñ ci mën a woor it ci jaamu yàlla gi bëgg la ci la bokk ndax moom sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko doon fàttalikoo wala bokk na ci li mu ko doon fàttalikoo kon loolu it ñu ngi koy fàttali jullit ñëpp bu ko defee naalu wi nag moom ginnaaw bu ñu siyaaree Cheikh Mouhamadul Mountakha ñaan sunu borom gën koo sàmm gën koo dëgëral naal la woo xam ne ñu ko faral di waxee ci mébéti sëriñ bu mag bi la woon jàpp nañ ne ci luñ xam mooy li fi des lu mu mébétoon te àggagut na mu ko bëggee woon donte nag ay jéego ak jiitu na ci Cheikh Mouhamadou Mountakha nag suñu borom ñëw yàlla baaxee ko mu nar a sotte ci loxoom ñaan yàlla mu egg ci loxoom ba fekke ci lu bare bare ci ñu fa génne yàlla na ko yàlla def ñëpp ñu ànd kook moom muy loo xam ne mag ñi liñ doon rawantee mooy liggéey bi yàlla ngi nii ku ca man say morom ku ca raw say morom liggéey bi yàlla boobu nag mën nañoo xam ne mooy daara Cheikh Mouhamadou Mountakha daara Sëriñ Tuubaa ji Cheikh Mouhamadou Mountakha di taxawal ñu mu jamoo Cheikh Ahmadul Khadim di tarbiyati wa takwin nga xam ne daara ju ëmb ak defaru la gone gu toll ci dal jàng lañ fay dugal ba fi xam-xam yam mën fa àgg mooy taw fex lépp nga xam ne kon mën naa dugg ci daara ji jàng fi alxuraan jàng fi xam-xam dugg fi université ba am fi doctorat loolu nag xéewal la gu rëy rëy goo xam ne li ci nekk ci ay njëriñ mu ni su ko wax maanaa sottal mébétum Sëriñ Tuubaa la waaye yombalal nit ñi seenu ñu xam ñooy defar leen bañ mën a nekk ay nit ndax sëriñ bi mu koy tàmbali daa wax ne daa bëgg sax bu ñuy tàmbali kër yi mag yëpp seeni doom ñëw dugg ci ndax aw jiwu nee na la bëggaat
cours yu njëkk yi nga xam ne Serigne Touba la ñoom la defaroon ba ñoom ñu nekk ay jum ne ci réew mi tey fu taalu yu xéewal nekk ñu ne fa di fa jàngale ko yare bëgg ñoo ñëpp nag seen i njaboot ñu wàcc ci daara ji fa ñu jaarale woon seen maam ñu jaarale leen fa ba ñoom it aji yàlla yi ñëw li seen i maam defoon ci ñeen jamonanteel ñu mën ko def ci ñooña loolu di lu rëy lu am solo ndax dëgg-dëgg mbir yi tarbiya la du njàngum kese te sëriñ mi nag daara jëm taxawaloon ba muy wax bañ koy jox ndigal rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat boobu am njàng ngi fi woon waaye du njàngum kese ndax nit ki mën naa jàng bon lef waaye du tax mu mel ni ñu bëgg waaye liñ soxla ci ab jullit mooy nga xam li nga war a xam mel ni nga war a mel mooy tax ngay def li nga war a def te loolu bu amee li nga war a am lépp da nga ko am fii ne nit ñi dañuy jóg rek di wuti li ñu war a am li ñu war a am lañ bëgg a am te fekk xamul li ñu war a xam melul ni ñu war a mel deful li ñu war a def sëriñ mi nag bëgg daara ji yar gone gi ba mu xam li mu war a xam mel ni mu war a mel di def li mu war a def la ci des nag muy am li mu war a am moom ci loxo yàlla nekk day daal di ñëw loolu nag am njàng la ab tarbiya la nga xam ne njàng mi muy taxawal moom bu noppee li war a ànd ci tarbiya yi lépp lay àndal ne sëriñ bi doon yaree mag ña ci tudd yàlla ci bëgg yàlla ci tàggat seeni xol ci liggéeyloo leen ba ñu xam ne nii ay nit ñu mat la ñuy doon foofu la bëgg tàmbalee ñoom moo tax mu tàmbalee ci suufu ñuy jàng alxuraan bu noppee jàngal leen xam-xam sharia waaye nag xam-xam adduna yi nga xam ne it adduna laaj na ko te wooteel yàlla soxla ko it ndax julli ñu bari dellu nañ ginnaaw ndax delluguñ ginnaaw ci fànn yooyu mu fas yéene dabaatal loola it liggéey bu mel noonu nag jàpp naa ne bépp julit du ma wax murit waaye bépp julit war na ci mën a jàpp war na ci jàpp ndax lépp aw yiw la ci kanam tuuti ay ajyaal yoo xam ne tey dañuy mën a yilif àdduna ci njub ci xam-xam ak ci taxawaay ci wet yëpp ñun la ci daara jo liggéey ne te daara ji bañ koy def dugalul nga ci sa alal loolu aw yiw la waxum boo xam ne kenn xamul fu mu yem waaye ab sag la ndam la it nag woo tax jàpp naa ne bu kenn jàpp ne mas naa cee def nangam kon sama jaan wàcc na te it ni mu wax ci màggal gi nga xam ne xam nañ ne li gën a néew ci lañ cee def mooy tabax ya ak yooyu waaye bu àggee nag daa war a dox gu wéy loolu nag murid yëpp ñoom war teef la ci ñoom waaye jullit ñëpp ku ci bëgg lu baax ku ne buntu dafa am lu baax a ngi nii boo xam ne moom ku ci liggéeyal yàlla sak fay fi da nga ko gis fii kon dama ci woo sama bopp di ci woo bokk jullit yëpp te it nag bokk na ci ndam li ci yàlla defal sëriñ bi ak njabootam bu dee la ci wàllu xam-xam lépp ak njabootam ñoo ko defar sëñ Ahmad Badawi mi ji saw duwaaxeen la woowoon sant ko jox ko ci ndigal moom it mu dajale mbooleem ñi jëngu ci xam-xam ci yoon wi programme yi ñu ci war a jàng moom lépp noppi na da ci aw ci wàllu diine ak làkku arab yi ko ëmb lépp noppi na nga xam ne bu daara ji noppoon tey ñu mën tàmbali jàng moom kon murid yi nga xam ne yéen nag sunu borom jox na leen doole jox leen xéewal ñu ci bari ci ñoom nag ñu ngi jàmbaar lool ndax bari na fa ay sas yu fa ay nit sasoo alal ju bari ñoo ci nekk waaye loolu it kenn ku ne ci noonu na jàpp ne am na ci wàllu muy tam ndax bu taxawee mbooleem liñ jàmbat léeg-léeg fii di ko naqarlu muy xew léeg-léeg mën nañu jàpp ne mën nañ cee mujj ndax lan ndax su boobaa ndaw ñañ fa defar ñoom boo liggéey ñoo effacé loolu lu bari li am fii mooy ndaw lu ab yaram manqué wala ku xamut li mu war a xam bokk na ci li waral loolu waaye nit ki buñ ko yaree ba mu tegu ci yoon mu xam mooy kan xam lu ko indi ci kaw suuf si tàggat ko ci métier moo xam ne bu noppee dootu tal fenn loxo dana xëy am lu mu am kooko yàqu du bàyyi ko ci moom daara ji nag dafa mel ne foofu la jëm kon wartee fi ñëpp jàpp ci la ku ci jàppul ngir yàlla sa war jàpp ngir yàlla ndax lan ëllëg sa doom bu fa jaaree génn doon ku amal njëriñ xeet bi rawatina nag boo ci mënee am yàlla am ci yàlla kon loolu moom dafa ci woo sama bokk di ci woo bokk jullit yëpp di ñaan yàlla mu àgg ak jàmm waaye Cheikh Mamadou Mountakha fekke ci njëriñ yu baree bari ak bari ñu fa génne bay jëriñ diine ji di jëriñ yoon wi di jëriñ réew mi. jërëjëf Serigne Mbacké kon ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm xam naa bala ma jeexal rek ma jox la nga wax kàddu yi nga xam moom ngay tàggatoo ci jotaay bi. waaw kay xanaa di leen sant yéen itam ci buntu yi mel ni am na solo lool di fàttali nit ñi seen i warteef gàmmu kenn waru ko fàtte ab julit bu ne rawatina am murit ndax sunu sëriñ kon nag bu ñëwee ngeen di fàttali nit ñi ngir ñu mën a xam taxawaay ya leen ci war waaye mën a fexe ba jariñu ci gàmmu te duñ ci loru la cee loree ngeen fexe ba mën ko moytu loolu aw yiw la yàlla dëgëral leen te baril seen i kem ndax jamono dañoo toll foo xam ne nit ñi siiwal ay safaan moo leen gën a neex te lu amul njëriñ ndax sunu borom bëgg ko amul benn kenn njëriñ kon fexe ba lu baax di tasaaroo fexe ba ndaw ñi bëgg ñu baax ñi bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu aw yu féetu kaw
te it salaam noonu na Imaam Ali kenn gindikoo ci yow nag moo gën alal yi gën a cher ci alal yi àdduna te lu mel ne jumtuwaay yi ay mbooloo ñu ngi ciy gindikoo kon yéen ñi ci nekk di ci yëngu it yàlla na yàlla sàmm leen dëgëral leen asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm taxawaay bi jamono ju nekk am na solo ndax ni ma ko waxee ci njëlbeen gi rek taxawaay bi ci wàllu xam-xam sëñ Mbacke Abdourahmane bokk ci kuréelu Rawdu Rayaahiin ñoom ñi nga xam ni ñooy taxawee xam-xam ci dëkk bi ak ñi leen ci dimbali ñëpp ñu ñaan yàlla dëgëral seenu taxawaay yàggal leen fi may leenu wér ba seen yéene ci liggéeyal Serigne Touba ci wàllu xam-xam yàlla sottal ko te lépp Serigne bi nangu ko. yéen ñi ñu doon bàyyi xel itam ci académie Minane wala DMTV ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax ni jotaay yi dinañ ko wéyale ak yeneen i boroomi xam-xam incha allah ñuy sant bu baax ñi ci ginnaaw bu mel ni sëñ Cheikhouna sëñ Salihu sëñ Mountakha Ba sëñ Mountakha Ndiaye sëñ Modou Faye bàyyiwuñu kenn kon ñu jox leen dig daje ci yeneen jotaay ak yeneen i boroomi xam-xam incha allah